Serigne Aydara Mbacke moom Serigne Aydara Mbacke di doomi maam Thierno borom daaru ak soxna Sofiyatu Jaxate bokk ca askanu Serigne Xaalima Jaxate Kala. moom Serigne Aydara Mbacke mi ngi gane jamono ci atum 1918 waajuram maam Thierno borom daaru tudde ko Seydina Aliyun bokkoon ci saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu gis ne maam Thierno day ku fonkoon saxaaba yi la lool ndax ak njabootam am na ci ñoo xam ne seeni tur ci saxaaba yi la maanaam saxaaba yi lañ leen tudde te loolu dana feeñ ci histoire yi ñëw incha allah ndax njabootuk borom daaru gi am na ci ñoo xam ne seeni jaar-jaar am na luñ ci am danañ ko indi ci xam ne yii ñuy amal ndem soob na yàlla. ñu continuer Serigne Aydara Mbacke mi ngi jànge alxuraan ci Serigne Moussa Ka bokkoon ci jàngalekat yi maam Thierno yi jaar na itam Fass Touré ginnaaw atum 1943 bi fi borom daaru jógee mu topp ci ginnaaw magam Serigne Moudou Awa Balla mu baax ma mu topp ci ginnaawam di ko liggéeyal comme ni ko magam yépp defee muy léppam. moom mii di Serigne Aydara Mbacke am na fokk sëñ Moussa Ka naan Aliyun Aydara sëtu maam Makala du ñaar ci soow mi yaari wàlli Mbacke la. moom Serigne Aydara Mbacke mu wàccub liggéey ci atum 1994 ñu denc ko bayti fa wetu waajuram. yàlla na ko yàlla dooli ngërëm ak leer moom Serigne Aydara Mbacke ci barkeb Cheikhul Khadim.